xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee ni wér-gi-yaramam dafa gàllu góose moom mi tey ji lañ ko war a déglu ci fond dossier bi nga xam ni moom lañ koy toppee ci wàllum luubal. daal dinay ñëw nag ci police judiciaire financière waaye daal di wàcc ci ab ambulance mu nekk nag image boo xam ni daal dinay choqué ñu bëree bëri ci wàllu wér-gi-yaramam kon ni nga xamee ni gàll góosee na ko ci loolu yi kon ay avocat am di sàkku ñu daal di koy bàyyi mu mën a ñibbiwaat ci ak njabootam mën a faju. ñuy xaar tey ji ci déglu bi nga xam ni ñu ngi koy déglu ci fond dossier bi lan moo ci tukkee ndax ginnaaw ba Farba Ngom mën nañoo am yaakaar ni dina mën a ñibbiwaat këram ci ak dal wala dina mën a ñibbiwaat këram ci loo xam ni dafay joxe rek li ñuy wax caution. ñu xam kon Farba Ngom mi bu dee joxe caution nan lay toll buñ ko digloo ci fond ci boobu lépp fond dossier. kon daal tey jii ñi ngi xaar lan mooy tukkee ci audition Farba Ngom boobee ca pôle judiciaire financière. tijji goo xam ne dañ ko war a tijjiwaat dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko loolu yi nag daal ñu daal koy annoncé loo xam ne jàpp nañ ni lu mën a nekk la. ministre de la justice di Yacine Fall ci passage bi nga xam ne amaloon na ko ci assemblée nationale ngir ñu voté budget bu département bi nga xam ne moom la daal di jiite daan nay wax nag ci mécanisme ak condition yi nga xam ne moom la ñu war a am ngir nag daal di tijjiwaat boobu dossier. Maître El Amath Thiam nekk président des justice sans frontières daan nay exposé dans un entretien avec Sud Quotidien avant muy évoqué nag risques yi nga xam ne ay risques politiques la ak juridique yi nga xam ne nag daal mën naa laale ak boobu leen mbir loolu nag daal kon mu daal koy def mu nekk loo xam ne jàpp na ne exclusivité ministérielle la. Révision d'un jugement est strictement encadrée par la loi organique sur la Cour suprême dans le cas de la condamnation d'Ousmane Sonko ci lu ñeel 6 mois yoo xam daan nañ ko koy tëj ak sursis ngir diffamation. Cour suprême daal koy confirmer bi nga xam ne daal dafa rejeter demande des avocats du premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu renvoyer mbir mi ci devant le conseil constitutionnel. ba tey ci loolu yi moom mu daal di xam ne nag daal ab benn hypothèse rek mooy xam ne nag lu mën a nekk la mu ni une seule hypothèse est envisageable muy nag ñu daal di découvrir lu bees loo xam nag daal ab pièce lay doon boo xam ne pièce inconnue lay doon maanaam daal kon ñu am ay éléments yu bees ci dossier bi yoo xam ne amuñu ko woon avant. ba tey ci loolu yi nag daal mu ne ci débat initiaux yi nga xam nag daal doon na am muy loo xam ni dafa créer ay doute yoo xam ne yu sérieux la ci culpabilité bu président de Pastef mu nekk nag daal ab étape boo xam ne daan nañ koy franchir maanaam daan nañ koy weesu. waaye muy xam ne nag daal beneen paramètre boo xam ne nag daal daan ñu koy dressé muy le ministre de la justice daal nay habilité à déclencher la procédure renseigner l'expert qui martelait que le condamné et ses avocats n'ont aucun pouvoir d'initiative man daal kon ministre bi mën naa tëjjiwaat boobu lépp dossier waaye ki nga xam ne nag moom la tëj ak ay avocats moom amuñu benn pouvoir ci loolu yi. El Amath Thiam ba tey nag daal muy wax ne ab révision de son projet contre Mame Mbaye Niang qu'il avait écarté de la dernière présidentielle constituée pour Ousmane Sonko une belle occasion en cas de relax d'obtenir une réhabilitation judiciaire. mais mun nag daal kon tëj gi nga xam ni condamnation bi nga xam ne defoon nañ contre Mame Mbaye Niang ba mu tere koo bokk ci élection yi pour Ousmane Sonko bu ñu tëjwaatee dossier bi ba mbir mi ñu daal di koy seetal dina tax kon ñu daal ko jëlawaat ak yàq ak yelleefam ci wàllum politique ba mu kon mën a bokkaat li nga xam ni moo di élection yi ñu dëgmal. mbirum blanchiment de capitaux bonne nouvelle pour Alioune Sall ak soxnaam di Aïssata Tall Sall ñoom ñi kon dañuy des di am liberté ginnaaw bi nga xam ne Les Échos moom moo ko daal di xamle ci édition bi mu génnee alterné daan nay xam ne chambre d'accusation bu pôle judiciaire financier PGF daan nay confirmer placement du contrôle judiciaire bu couple bi daal di ordonné le juge d'instruction ngir nag daal moom mi nga xam ne moo chargé dossier boobu ginnaaw ab consignation de 240 millions de francs CFA boo xam daan nañ ko joxe woon comme caution. waaye nag daal loolu ñu daal di xam ne ab refaire la kon bu bees ngir le parquet financier le ministère public bi nga xam ni moom mii nag daal dafa rëkki woon li ñuy wax ab placement sous mandat de dépôt des mises en cause avait fait appel de la décision des magistrats instructeurs de ne pas suivre sa réquisition ginnaaw kon bi nga xamee ni moom mii sax daan nañ sàkk woon ñu leen di téye biñ leen mayee liberté provisoire loolu yi kon daan nañu defoon ab appel moom mii nga xam ni moo di Aïssata Sall ak Alioune Sall daan leen placé woon en garde à vue le 9 octobre bii ñu weesu ñu leen yóbbu woon ci PGF 3 jours ginnaaw bi ñu leen inculpé placé leen di leen toppee blanchiment de capitaux placé leen sous contrôle judiciaire lu toll ci 240 millions de francs CFA la ñu daal di joxe.
mu nekk ab procédure boo xam nag daal daan nay am ginnaaw ab rapport bu CENTIF daal di publier di xam ne nag daal ab mouvement la ñu gis bu suspect ay comptes yoo xam nag daal ab société immobilier la boo xam ne Alioune Sall mi moom moo ko daal di moom ak soxnaam bi nga xam ni moom mooy gérante bi. pôle judiciaire financière ba tey comme ni ma ko waxee woon Farba Ngom wàcc na fa tey. Almadies 2 lu toll ci juróom-ñaar ñoo xam ni ay borom ñaari tuy lañ la ñu daal di teg loxo maanaam 7 homosexuels la ñu bett ñu def yaramu neen yor ay préservatifs ak ay lubrifiants doon séq ci seen biir 7 jeunes hommes entre 22 ak 35 ans la ñu yóbbu te kaso association des malfaiteurs la ñu toppee acte contre nature ñu ngi leen tegee loxo ci fa nga xam ni mooy ay éléments yu commissariat des Rufisques ñoo leen teg loxo ginnaaw ab dénonciation anonyme maanaam ki nga leen boole nag daal. kenn xamu ko kenn identifié wu ko ndax dénonciation anonyme la ñu wax ginnaaw ba nag daal daan nay xam le ni ab groupe lañ boo xam ne ay góor jigéen lañ foofee lañ nekk ci ab appartement ci Almadies 2 di fa def ay jeux yoo xam ne dañ koy interdit ak yeneen mbir yi nag mi ngi xew ci guddi gi 8 jàpp 9 décembre ci lañ leen fekk ñoom ñi ñu nekk ku nekk ci ab piège ñu def yaramu neen ñenn ñi ñu fekk fa ay lubrifiant ak li nga xam ni moo di ay préservatifs yoo xam ne yéen ñi jot nañ koo jëfandikoo. ginnaaw bi nga xamee ne nag daan nañ leen teg loxo laaj leen lan moo la yóbbuwoon ci bërëb boobee ñoom ñëpp leen lañ wax dañ faa ñëwoon ngir fête anniversaire wu kenn ku bokk ci ñoom di wuy turu i Sakho. Kër Madiambal Diagne nga nekk ci cité Batrin daan nañ koy daaneel ay image yu wane ay bulldozer ñuy raser ay mur maanaam nag mu nekk ab résidence attribuée au journaliste Madiambal Diagne loolu la ñu daal di gis. dimanche opération boobu nag daal di am ci cité Batrin ca Wakaam ci suba gi ci dimanche lañ gis loolee heure bii nag ñuy wax ak yéen amul benn motif officiel boo xam ne nag daal daan nañu expliquer ni moom moo tax ñu daal def lu ni mel ci jamono jii nag ñu bari lu ñu xalaat comme ay soupçon mooy Madiambal Diagne moom moo tëj këram ginnaaw bi nga xamee ne amoon na problème ak kenn koo xam ne dafa wax ni Madiambal Diagne mii daal daf tabax këram te d'accord ci benn yoon ba ñu demoon ci yoon Madiambal xamaloon ni kooki moo nekk ci dëgg waaye moom mu bëgg topp affaire yi sus ko bu ñenn ñi jàpp nañ ni kon loolu mooy li nga xam ni mooy sababu kër gi ñu toj. leader bu Guédiawaye bii di Dame Junior ak frère am jamono ji ñu ngi leen di wër service de sûreté urbaine commissariat central de Guédiawaye information yi nga xam ni seen web daan nañ koy joxe ñu ngi leen di toppee li nga xam ne moo di entraver une opération de policière waaye nag daal impliqué dans l'agression d'un agent des forces de l'ordre mu xewoon 12 décembre bi ñu weesu. ba tey nag daal ñu xam ne ni élément yu brigade de recherche yu sûreté urbaine jamono ji kon ñu ngi patrouiller route yi ngir nag daal di wër ki nga xam ni moo di Dame Junior ngir nag daal di koy mën a teg loxo ci li nga xam ni violence bi nga xam ne def na ko contre ab policier. ginnaaw bi nga xam ne nag daal policiers yi daan nañu interpellé ñaari suspect yoo xam ne dañ leen jàpp en flagrant délit muy S Camara di ab téyeer dëkk ci Waxina ak Aba di ab plafonnier âgé de 25 ans ñoom ñi ñëpp daal dëkk ci quartier boobee. ci loolu nag daal ci la ab ay jàppante daal di am ci diggante gi nga xam ne moo di mbër boobee di Dame Junior kon ak ñi nga xam ni ñoo takk der yi fa nekkoon di def seen liggéey ba mu gaañ ca kenn ci ñoom moom mi ak frère am ñoom ñoo def kon lu ni mel.